asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julli ñu ngi leen nuyu di leen siyaare di fas yéene leen dikkal ci Cheikh Ibra Fall mii nga xam ne moom la jox liy defar dëkkub Tuubaa bi ci mbedd yi mooy kan suñ nappee dañ dikkaat ci diggante sëñ Muntaxa ak sëñ Moodu Mbenda mi nga xam ne ñoo seq liggéey bi ak liñ liggéey dañ leen ko indil ci ay bayit bisimilah. xaaral ma ñëw gindi nit ñi taal fi lamp bu leer bañ xam ne tey lamp Fall Cheikh Ibra Fall du moroom Cheikh Ibra Fall ci saxaarug Bamba gii mu dugg fa mu jëm la koy jëme waaw waaw Ibra Fall du moroom moo ndax ka daa julli biir géej sànni der ba ca ndox moo ndax danay digle ak mooy Ibra Fall du moroom moo ndax ka doon woor gabon dog jot du am lu mu sex day digle luy wuute ak jub Ibra Fall du moroom moo ndax kanoon teppi leen sàkket wi ngir julli daa jot nag de julliwu leen Cheikh Ibra Fall du moroom moo ndax kanoon sunnatul muxtaari laa bëgg a yeesal ndax danay digle luñ sib Ibra Fall du moroom moo ndax kanoon sama lex bii laay lalal ki fi gën fegal ko dégg mu dox dem Ibra Fall du moroom moo ndax kanoon lu boroomam digle jëf na ko nag day digle kenn mu moy ko Ibra Fall du moroom moo ndax kanoon man nasub mbindeef yi maa ko téye day bàyyi kenn mu bërngal Ibra Fall du moroom moo ndax kanoon sama jëmm ak sama ñoñ de danaa ko def ci poosu yoneen Cheikh Ibra Fall du moroom koo xam ni kii de lu mu wax rek mu def ko ca saa sanam ko bëgge du diingat Ibra Fall du moroom koo xam ni kii de lu mu bañ na loola du bañ ku koy bañ ak ku ko ciy xas Ibra Fall du moroom koo xam ni kii de daa toog nag ci bang ku ne toog mu ñëw ni tuug réygu leen Cheikh Ibra Fall du moroom koo xam ni kii de dañ daa toog fi moom ku ne tal lal tànk Ibra ni bankal Ibra Fall du moroom koo xam ni kii de dañ daa sol fi moom mbaxana Cheikh Ibra ñëw ni ko sumil Ibra Fall du moroom koo xam ni kii de dañ daa lekk ñii di ko buux mu ñëw ni nañ xaar desam Cheikh Ibra Fall du moroom koo xam ni kii de dañ ko jàppe woon ni moroom Cheikh Ibra def ko boroom Cheikh Ibra Fall du moroom koo xam ni ngoy na ci fa mu jëm la koy jëme nag sëñ Bamba yonneen la roy Cheikh Ibra Fall du moroom Cheikh Bamba yonneen la ngoy yonneen bi yàlla la soob mu sóob ko moom ci jëmam Cheikh Ibra Fall du moroom Cheikh Bamba nekk na fii Cheikh Ibra nekk ci nii doomam yi wuutu ci nii Cheikh Ibra Fall du moroom fu ñu tudde Cheikh Bamba teg Cheikh Ibra kenn mënu ko di ndéeti yàllaa ko def Cheikh Ibra Fall du moroom kum tàng sab xol de duutul sedd mukkati nag lii yàlla def na ko moo sañ Ibra Fall du moroom sareexa daa am xaqiiqaat am ku xami wuloo yow ñaari yoon yi waroo wax Ibra Fall du moroom laa biire naa leen ñareeroon xàll waa ngi nele yow loo xamul lu ca saw yoon Ibra Fall du moroom yàllaa ma wax loog yeneen beeg sëñ bi man la lemin Jóob Samba Aminta nee nañ Ibra Fall du moroom allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim